Baye Mame Mbaye Niang na nga def ak coono Mame Mbaye Niang yaa ngi am jàmm mbaa kenn yebu la Baye Mame Mbaye Niang yow li la métti xam naa ko de li la métti ak ma koo xam naa def ak coono yaa ngi am jàmm yow daa mel ni li la Ousmane Sonko waxoon da nga koy xaw ma da nga koy bëgg a gëm xaw ma da nga koy doog a gëm fukk doo ko laal yi Mame Mbaye Niang de heure bu xalaatee fukk doo ko laal rek foo jaar mu bind wala mu yëkkati ay kàddu rek laaju ñu la de yaa ngi yàq der ba tey Mame Mbaye Niang man yaa ngi yàq der ba tey Ousmane Sonko du yow de na ngeen def ak coono bokku leen nu leen bindee Ousmane Sonko bo yow comme kun binde përëm rek Mame Mbaye Niang comme kun binde përëm rek yow Ousmane Sonko bokku leen bindin Ousmane Sonko li ko yàlla may ko benn politicien Sénégal fii mu ñëw rek yàq der geeg wax jeeg yooyu yëpp daal mën naa ñàkk na nga def ak coono naka liggéey bi nag Mame Mbaye Niang man parrainage dama la ciy déggul am 200 millions yi mooy sa yitte yow daal lan placé mission wàllum 200 millions yi doo laal de fukk doo ko laal la neex nag wax ñu dërëm buñ la jox yoruñu ko te barki démb xolal sama gars yi nekk réewum tubaab 100 millions la ñu récolté ci ay secondes waaye doo ci laal gars yi patriotes yi Mame Mbaye Niang patriotes yi la gën a mën a fay de gis nga Ousmane Sonko lii mu la yoreel nii bu la ko gars yi bëggoon a jox ndegam yoreel na la ko sax yow gis bi da doon nax rek Ousmane Sonko lii ñu ni moom la yoreel nii bu fekkoon tey jii Ousmane Sonko dafa joxe ndigal pour ñu jox la ko ay minutes la ay minutes ay secondes déggoo li ma la wax réewum tubaab barki démb la patriote ya layam mi xoolal ci minute 100 millions yoo xamante ne man xaw ma fu mu jaar 100 millions yi daal damaa jege gis ko ci réseaux sociaux ñu koy taf fu ne kon nga xam ne ñun 200 millions jaaxaluñ de waaye dañ laa joxul fukk doo ko laal la neex na ko waxal Baye Aly Ngouille Ndiaye Baye Aly Ngouille Ndiaye na nga def ak coono sa compati di ma sa poto condamné Baye Aly Ngouille Ndiaye nag réglé Baye Aly Ngouille Ndiaye yow mënoo li waa ji wax léegi laa lay wax yow mënoo boo demee biir palais naan Ousmane Sonko nañ ko téye boo ñëwee ci presse bi naan libéré Ousmane Sonko yaay lii mooy lan Sénégal li ngeen di teg nii xam nan ko de bari na ponkal yu layam mi naan libéré Sonko bu ñu demee palais dañ naan doon téye waa ji parce que waa ji buñ ko bàyyee day jël réew mi d'office lay dagg affaire yi waaye fi mu ne nii buñ génnee ci presse bi naan libéré Sonko Baye Aly Ngouille Ndiaye ñun dunduñu yooyu de na nga def ak coono Ndiaye jaata Ndiaye mbaa kenn yabu la Baye Aly waaye Baye Aly lii moom bàyyil yooyu waaye xam nga man sama waay nga yu bari bëgguma di ci sori sama waay nga Ngouille Ndiaye na nga def ak coono bàyyi ngay def waay sa mbokk mii nag Mame Mbaye Niang ne ko xëri nee na fukk doo ko laal waaw fukk yu luñ ko jox lan yorul bu dee sab ceeb daa ni natul bàyyi Mame Mbaye Niang nga seet noo def bàyyil faro yoruñu luñ la jox Baye Aly Ngouille Ndiaye yéen ñaar laa boole yëf yi mani Baye Aly Ngouille Ndiaye bàyyil yooyu mënoo bu ngeen demee biir palais naan booy bi nañ ko téye bu ngeen génne ci presse bi naan libéré Sonko am da ngeen yaakaar ne libéré Sonko yi tax nit ñi parrainé leen loolu taxul nit ñi parrainé leen de suñuy carte ñoo ko moom dañu koo téye bloqué parrainage yi déggoo leen wax bi de bloqué parrainage yi Ousmane Sonko la ñuy parrainé layameeg moom lay ñammi di liccimi ba biir palais xanaa neex mbaa kenn yebul la naa def ak coono Njaay